Samba yaa ni nga laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée di saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Njaago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs lañu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,80. yow dafa nga bëre. waaw Sikiri yow lu tax bëre woo. Paate moo daw. ah Paate moo daw. Paate moo daw Paate nuru na la kuy daw yow. waaw. ah Paate moo daw wala yow yaa daw Sikiri. Paate moo daw man tuba mu sa daw. tuba mu sa daw góor. Sikiri waaw Sikiri yow dafa mel ne yow yaay dawkat bi de. Sikiri dafa mel ne yow yaay dawkat bi de. tuba mu sa daw góor. mais Paate lan moo tax mu daw. tapé la. mais man Sikiri li ma jaaxal mooy. est-ce que nekkul yow stade bi yow yaa tax mu fees ba pare bëre woo. waaw. yaa tax ñëpp ñëw tey. yow stade bi ñëpp yow yaa am tax yow yaa tax am nit ñi am envie pour ñëw. waaw. dafa am link. waaw link la. waaw day daal am na. waaw link la. c'est ça mais Sikiri daa bañ mais man borom soow mu zone bi moo ma yem. yaa liggéey Paate. Abu waaw ba pare dañoo indi suñu mbër. suñu mbër day bëre léegi jaatu juruba naka ñëpp xaar. waaw kooku suñu mbër ñu wax ñu mën a Sikiri. waaw mais li nga Paate ñëw lan la. Paate daa ñëwul Sikiri tapet la ñëwul Sikiri moo tax. mais loolu Paate moo daw wala Sikiri moo daw. Paate moo daw. Paate bëri na ak lu doy waar ku ëpp Sikiri. kan Demba champion la suuram daa doon bañ juum quoi loolu moo tax. dëgg la doon bañ juum daan. dëgg la mais Demba yaakaaroon na ne bu combat boobu du yomb. ah man dama jàppoon moom Demba bu ko jàppee na mu ci loolu laa jàppoon. dafa yaakaaroon ni du yomb mais Paate wax ko ni ko yow doo doo mbër man mbër laa. Demba billaay wallaay may la ko si kanam rek Demba may la ko si kanam champion lay nekk. mais Paate tamit champion la de. Paate du mbër yow Paate moom du mbër. mais Sikiri tax mu daw la rek ah Paate moo daw laa Sikiri ay Sikiri kan moo daw. waaw kay yow bu la neexee da ngay sot parce que yow sa waay nga àndal. waaw ah bu ne Paate moo Sikiri moo ñëw de. ah Paate ñëw de Sikiri moo ñëw. Sikiri moo ñëw ba pare indi mbërëm caatu juruba. waaw billaay wallaay. après ngeen xool sama mbër moo dàq bëre si booy yëpp fii. moo daa indi si boppam yàq amul ca sew. yàq amul ca sew yow sa mbër waaw merci. Sikiri moo tax stade bi fees. waaw bi ñëpp xamee ni dañ koo gis ci Ligo bi mu xam ne da ngay bëre. ñu ma ko laaj sa bëri na ñëpp dañoo am envie pour ñëw. billaay wallaay. bi mu ñëwee nag soluwul solu mbër indi wuñ mbër bi. ñu bëri dañoo am déception. waaw mais indi na mbër di doon sànq tous na fee lu neex. indi mbërëm waaw moo mbërëm jaatu juruba. waaw di wax Ama yàlla ko yàlla may ndam. ñun kii kese lay topp ñu. Ama kese lay topp ñu wala borom yeew mi wala kan la. borom lépp borom Pikine borom Angleterre fi. Ama Baldé fële waaw ban na. billaay wallaay. Jey Fallou ndam kese Pikine a xewle. billaay wallaay combat boobu moom ah. waaye bu ñu jógee Pikine fan lañ jëm. ah bu ñu jógee Pikine fan lañ jëm. bu ñu jógee Pikine si fan. Géejawaay lañ jëm wala fan lañ jëm. bu ñu jógee Pikine Ama kan la war a jëli. day toog xaar. waaw. du yàqamti wuñu dara. wala moo du ñëw. donc comme Ama bu daanee combat bii nii instant moom mooy gën a jar si làmb. dëgg la daa bàyyi ñu fi ñëpp bàyyi mu jël. dëgg la de kese dëgg la de Fallou. billaay wallaay. ko xam ne naa jaral Fallou. ah jaral na leen trop. waaw bu baax sax. yaa ngi seetaan barki démb sa émission yaa kii toog. ah mais émission bu neex. neex rek kay. doy waar. waaw kii mooy Abou Sefa. waaw Abou Sefa borom dëkk. waaw. kenn la ba ngeen combat bi de. ah pare nañ billaay wallaay. billaay wallaay. waaw mais Sikiri ak sama mbër yi nii kaa lañ jël sama mbër bi. ah Moussa kaay Moussa. teel mu dugg teel mu dugg. Moussa daa fi Moussa dafa mel ne da ngaa liw de. waaw liwu ma rek dafa sedd rek war a sëñ Fallou billaahi jàpp rek mais Sikiri moo la indi. Sikiri mooy nekk Fallou ñu borom baax dama leen di fay ndam li barki Allah ji Fallou noonu la demee wax ji pour lan la. non jàpp confiance noonu la demee waaw si kanam mooy lépp non daa liw kii dafa liw daa liw adversaire bi Sikiri ñi mu indi daa liw
mais ñu ngi ci sikiri ba tey. mais Sikiri. ñu ngi ci sikiri ba tey. mais Ama Baldé lu muy indi jour boobu. Ama Baldé. waaye ba bul sa dëbb yi ñoo xool. sikiri dafa mel ne da ngaa liw de. Sikiri naa sant. yéen a dëbb yi ñoo ñëw non bërëm mooy bërëm. dëbb yi ñoo xool. sikiri da ngaa liw de nu mu demee noonu. Fils sa Diao ba tey mi ngi wax ak coach sam ma Paul moo ngemb bu weex bu am lu rouge le ñu ngi ci grand combat bi ba tey arbitre ngi leen di xaar coach yi sonn nañ loolu waaye. combat bi du yàgg de. ah doy na waar de xale yi sawar nañ lool. arbitre ngi leen di làmb di leen xool ba xam amul lu ñu taq wala dara. arbitre sifflé na. arbitre ngi taxaw di leen wax li làmb nangook li làmb bañ. arbitre leen di boole moo leen di tàqale. Fils sa Diao moo ñu won ginnaaw ma Paul sama xarit bi moom daa dem ba daaru tuddee boppam ma Paul tuddee nga ko am jom de xale bu am jom bu nangoo bëre. arbitre lu xewle nii ma Paul moom avertissement teel na de lum ko def da koo xëpp gàllaaj wala arbitre génn na. mi ngi jadde lu mu demee nii ma Paul dafa bëgg mu jeex parce que dafa mer prix ñu jox ko avertissement moo waral mu mer. ma Paul moo ku la woon ginnaaw. ma Paul moo ñu won ginnaaw nii ma Paul moo ñu won ginnaaw xale yi daal léegi xewal nañ leen da man tey baaraam rek tànk damuñu fi baaraam ñu duñ ko bàyyi ma Paul moo ngemb bu weex bi am lu xonq li xale yi kañ ñi ngi jàppante. amoo cadrage bi de Assane. tey méta bis bu toll ni mu organisé ko ci xale bu ndaw macha allah yal na ko yàlla lafal cat waay. méta lii lan la nii waa li may gis ne ci palaat yi lan la daa mel ne ay salade la de wala palaat yi dañuy ñibbi. ma Paul Fils sa Diao Fils sa Diao moo ñu won ginnaaw nii ma Paul moo wane ne le Fils sa Diao jàpp na ma Paul jàpp. xale yaa ngi bëre arbitre nañ bàyyi xale yi ñu bëre. arbitre na bàyyi xale yi bëre ma Paul lu muy bëgg a def. Fils sa Diao ma Paul si Fils sa Diao Fils sa Diao rëpp na léegi jógaat ma Paul a ngi koy buux Fils sa Diao bañ na ma Paul a ngi buux Fils sa Diao bañ na Fils sa Diao boo génnee am avertissement ma Paul Fils sa Diao ma Paul daan na ko Fils sa Diao mboot dogo mboot mu rëpp karapi dara amagut Fils sa Diao daf ko mboot mu rëpp jógaat. mais ba tey dara amagul mais xale yi ni ñuy bëree sens la de xale yaa ngi bëree lu doy waar ma Paul Fils sa Diao sànq doon na bëgg a def mais kii lan lay def nii mais lii lan la mais daan bu rafet ngay am foofu. takk na ko lii lan la oh ba tey jug na xale yee mën a bëre xale yi ñoo mën a bëre. Fils sa Diao mbër la Fils sa Diao mbër la ndax dina ko daan Fils sa Diao ma Paul Fils sa Diao fi la ma Paul àgg sori na. boo ko mayaatee bu fa àggee dina la daan mais Fils sa Diao dafa mën a bëre Fils sa Diao ñoom ñaar ñëpp a tegante ay bopp ñi ngi njattante ay bopp mbëre bi combat bu méttee ngi nii njattante ay bopp dafa métti kenn ku nekk jàpp nga sa ngembal morom Fils sa Diao Paul moo ñu féete kanam nii moo ngemb bu weex bi Fils sa Diao moo féete ginnaaw xale yi ñi ngi bëre lu doy waar arbitre yi sax dañoo mujjee jommi arbitre yi sonn nañu parce que dañuy topp mbër yi ndax daan yu rafet la ñuy bëgg ñu koy daan Fils sa Diao Paul moom Paul bu kan la tuddee boppam Paul bu daaru wala Fils sa Diao Paul ñu ngi ci digg géew bi ba léegi dara amagul
maa ngi nuyu sama xarit bi Baye ci Touba kenn du moom ci mim réew faj aajo moo ca gën a gaaw xale yaa ngi jàppante ba léegi Fils de Diawara Peul xale yi nag bëggu ñoo jaay seen combat parce que dañoo xool li seen kanam te dañoo mobiliser indi ay mbooloo mu bari. mbooloo min indee bari te grand combat bi ñun boole daf ko jar Fils de Diawara ma Peul dugal na bopp bi Fils de Diawara li nga maye bari na ma Peul dugal na bopp bi Fils de Diawara bañ na ma Peul dina ko daan non ma Peul dina ko daan doole Fils de Diawara daa mën a bëre ndaanaan la champion la. non xale yaa ngi bëre drapeau bongo man bi lañ bëgg a jël parce que borom bongo man bi mi ngi civilé boppam moom tam bongo man baa ngi civilé parce que drapeau am yombul drapeau jaxaay bi la bëgg a jël macha allah Fils de Diawara Peul drapeau jaxaay bi la ñuy xëccoo drapeau bongo man bi VIP bi la ñuy xëccoo moo tax xale yi ñu ngi koy tempo xale yaa ngi bëre bëggu ñoo maye dara Peul Fils de Diawara arbitre àtte na ba tey arbitre nee na ñu ñëw ci digg géew bi arbitre nee na ñu ñëw ci digg géew bi ay lii lan la nii avertissement aka cee gaaw xale yu bëre leen arbitre nee na ngeen bëre sinon rek dañ leen di sonal ah lu xew lan moo xew nee na ngeen dem naa arbitre woowaat na leen mi ngi leen di yedd nee na leen ngeen bëre te gaaw ñibbi parce que instant yi dafa sedd nee na ñu bëre Fils de Diawara Peul gaa yaa ngi barantu nag ndax arbitre lim leen wax dafa taw seen yaram gaa yaa ngi bëre mais ni ñuy bëre nii lay bëre lan la nii mais ñii lu ñu curuxu nii curuxu bi pour lan la ñu ngi koy accéléré nu mu gën a gaawee parce que arbitre nee na dafa bëgg a ñibbi arbitre nee na daa bëgg a ñibbi kon nag Fils de Diawara bëre leen Peul Fils de Diawara Peul bu daaru la tudde boppam wala ban Peul mais mi tamit sonal naa Peul de Fils de Diawara Peul ba tey dara amagul kenn ku nekk yaa ngi jàpp sa bopp morom mais dara amagul ndeysaan bëre mbappat nag dafa xaw a metti bu doon bëre dóorante ba tey jeex na mbappat nag dafa xaw a metti parce que daan simple la man nag moom dama sawar ci bëre dóor torop sax nag ndax demante ardo boobu moom day daf may neex Fils de Diawara Peul ba tey ñu ngi ci digg géew bi drapeau bongo man bi de ku ko jël moom dootoo ko defati dinañ la bongol ba mu neex de ma ne ko dinañ la bongol ba mu neex Fils de Diawara Peul ñu ngi ci digg géew bi ba léegi dara amagul ndeysaan metti na nag ba tey dara amagul kenn ku nekk jàpp nga sa ngembal morom mais ba tey dara amul bu fekkoon ni dóor am na sax kenn ku nekk bu dóoree ba tey oh sa waay dañoo tolloo doole nag ma Peul mi ngi yëkkati Fils de Diawara mais attanu ko ndax xale yi dañoo tolloo doole Fils de Diawara lii la la Fils de Diawara Peul ba tey si digg géew bi Fils de Diawara Peul ci digg géew bi ba léegi mais Peul mi ngi bëre parce que nag maa xasala dañoo tolloo doole xale yi dañoo tolloo doole ndeysaan Fils de Diawara de ay mbokkam a ngi koy yàpp mais ba tey mënul nekk lii lay bëgg a am nii mais lii bëgg a am lan la oh xale yi mën nañ bëre de non xale yaa ngi bëre lu doy waar ñoom ñaar ñu ngi bëre Fils de Diawara ma Peul mboot na léegi Fils de Diawara bañ jéggi mboot mi ñoom ñaar ñëpp boo leen xoolee ay mbëri côté lan ay mbootkat lan moo tax saa yu action amee pour mu jeexa fa day jafe
ñu ngi lewtoo ñu ngi jàppante ci kaw ba léegi ndengeñante ñoom ñaar Mapol Fils de Diao ñoom ñaar ñu ngi lewtoo Mapol a ngi koy buux Fils de Diao bañ na ñoom ñaar ay mbootkat lan moo tax bëre bi mënul gaaw mais ay champion lan vraiment grand combat bi neex na grand combat bi neex na ñaari mbëri kenn ku ne li nga am lépp joxe nga ko ñoom ñaar sonn nañ instant bii ko ëpp entraînement yaay gagné. dañoo sonn Fils de Diao daa mel ne ñand na ñand bu am doole ñand na ñand bu garaaw dafa sedd nag fii bakkan yëppay tuuru gaa yaa ngi mel ne kuy demante ay baaraam de mais ni ñuy defee nii à tout moment lu nekk mën na xew mais lii lan la nii moom mais bëre bii bëre lan la non lii neexul de lii baaxul non bul jàpp loolu. Mapol li mu bëgg bu sottee dina ko daan de. xale yi dañ ko bëgg a suruxoo te du mën a nekk parce que dañoo yem doole dañoo yem doole de kenn ku nekk jàpp nga sa ngembal morom mais du mën a nekk noonu ba tey du mën a nekk ba tey du mën a nekk xale yi nañ jàggante kenn ku nekk sa morom wala ñu abal ma ko nañ ma ko abal waa jàppal waaye jeex na Fils de Diao daan na bu Paul Fils de Diao daan na xale bi tudd Paul daan na ko jël bu leer nañ champion la xale bi bëre na Fils de Diao Fils de Diao xale bi bëre na bëre bu amul fenn Fils de Diao may sant waa Jaxaay barki maam Sera Fall li lépp ñoom la waa Jaxaay la li lépp ñoom la billaahi tey xeetu bëre bi non lii ñoom la rek billaahi ñoom la sama grand yaa xam billaahi maa ñaanal sama papa yàlla ko yàlla may gudd fan ak wér sama papa billaahi sama yaay yàlla ko yàlla yërëm yàlla ko yàlla xaaral àjjana suuf si kawam maa gërëm waa Jaxaay bu baax sama booy maa leen gërëm bu baax suñu waa Igri ama seen fay barki Cheikh Ahmadou Bamba billaahi barki alxuraan loolu lépp lii waa Jaxaay la waa Jaxaay billaahi maa ñaanal sama mag culo billaahi lam gum tax ba léegi daf may woo téléphone barki yàlla maa ñaanal sook dë bu Jaxaay yàlla ko yàlla may ndam sook dë sook billaahi yow yàlla na la yàlla may ndam barki maam Cheikh Ibrahima Fall sook bi Pape Thiam sama kos maa koy sant bu baax